Assalamu alaikum, mbok internet pikini production yi ko leg ngeen di nuyu di len ziar ak Bayakh TV Sénégal Buzz. Tay nak ñu ñëw sét ki nga xamantene moy Papis Xarañ lo ñëw fekk ko fi ci diwanu Modlo mu amal fi ay safar invité Baye Fally ak Yaye Fally duma def luddul nuyu ko nak ne ko nuyu la aduna ak fansé ak soppé ndax ku ne xam na ne Papis mu Modlo la Papis mu Xarañ lo la Papis ma ngi ziar ma ngi lay délo ziar peul di la nuyu di nuyu mbokk internet yépp yi suivre xama ki interview waaw xama waaw di nuyu ñëpp xama di balu ñëpp ak waaw xama di bal ñëpp ak tamit xama di wax daal yalla jamm yaag ci réew mi Papis Baye Fall waaw Papis Baye Fall loolu la yalla def de ah loolu gaay wax ah loolu déggumu ko ci wala ko déggé mën nañ xam tay safar bi lan moko waral waaw safar gi mom mën na né lo xamantene dañu judd fekk ko fi nit ñi diko def waaw bu ba légui ñu ngi def ay jéew comme señ bi mom ñun mënuñu ko fay waaw parce que limu defal dafa reuy dafa bari dañu jëm rek def fi suñu doole tollu waaw lool kessé la di jëm xol nuñu def rek ba bëggalé ko waaw mais mënuñu ko fay loolo waral safar gi xama 18 jours la bobu légui ñing koy jaayante xama tay lañuy tejj nak moy loolu xama dernier bi nga indi ko keur Modou la motax nga indi ko fi non bobu légui na fi lañ koy défé mais xama dañ ko def ben affaire bu ki rek lañ ko défon xama mais comme señ bi mo amul tank ginnaw tank kanam rek la am mo waral affaire yi chaque jour biñu commencé ba légui nak chaque jour day gëna yaatu parce que biñu commencé bi safar bi commencé quoi fi lañ tok ni rek ma gaay ñuy waxtaan ñu jënd ay café tek fourno commencé deuxième jour bi ñu ngi xamba ay mat troisième jour bi ñu tek fourno gaz yi xam nga affaire yi di jog ba tay gis nga fi mujjé xam nga loolu la tay lan lañ mëna xaar ci Modou tay ci safar gi nga xamantene tay ngeen di tek waaw luñu mëna xaar ci mom ñun amuñu lo xamantene sax dañuy wax dañuy xaar wala dañuy li parce que mom yalla rek mo tim bi ñu commencé safar gi xam nga bu ba légui ñu ngi ci mais demb dafa ñew fekk gaay ne comme tay lañuy tej quoi woom bu ma ñew mu ne lepp lo leen soxla suba buñ sa dërëm dem jox ma ne ma am téel lo soxla rek jëndal buñ sa dërëm dem wala waxe mo sa ci côté xaaliss manam tiant geek mor moy li ma wax lepp li ci waroon li ngeen ko ci doon liñ koy xaar lepp def na lepp amul leen wax da ñun gisaguñ dara de Baye Fally buñ commencé la la wax ah Baye Fally commencé mu def ko du Baye Fally def rek sant bu baax baax waaw sant mom xam nga sant bu Baye Fally bu baax parce que ba lay mi fi mi ngi ci bir galle bi xam nga mi ci wacce kamil bi xam nga nek ci bagage bu bu legi mi ngi ci bu baax manam yegg na sa bokk bu baax baax ñun ñep yegg nañ ci suñu bokk ñu tolni kéem dañuy xaar señ bi ki rek waaw